na ngeen def yéen a ngi toog baal leen ma de dama doon dallu mais ñii ñaan la. waa coalition Diomay président. luy lool pour man xale bi waa pastef la ma wax ñoo ma seet si Amadou Ba baal leen ma rek mais est ce que di ngeen nangu may ñii ñu wax ba pare après ngeen wax. dañuy lànk ba tëdd ci suuf. mais Mimi est ce que boole leen fii waxtaan loolu mun na nekk. risque la. waaw mais Amadou Ba xanaa xamoo leen ne ñii dañ fi waroon ñëw. xamuñu. ah li ma leen mën a wax daal mooy fii sama kër la li am seen kër yi nag na yam seen kër yi. yow it li am sa biir kër na yam seen biir kër. non loolu du problème El Malick noo def gisuma la woon yaa ngi si jàmm baal leen ma de mais waxtaan bi du mën a nekk quoi da ngeen fi bari trop te fii dama fi yor ay matériel jàmbur. ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu. mais man xàmmeewu ma ñiy gàmm ak ñiy raas dem Amadou Ba xanaa waxoo Mimi Touré mu may leen ngeen waxtaan ba pare. dafa bañ. léegi El Malick ñoom doo leen may ñu waxtaan ba pare après yéen ngeen ñëw. déedéet. Mimi yéen tamit ngeen ne doo leen dem yéen a ngi fi. ba géej gi fer. léegi lenn moo fi am waa kër Diomaye da ngeen di diglu may waa kër Sonko ñu laxas bu kenn laqarti dara. lu ñu laxas dinañ ko laxar ci. mais sa waay yow tamit lan mooy loolu yow waxtaan bi kon da nga ñëw nii pour yàqu ko. li fi des yëpp naa saboté. léegi El Malick taxawal su Mimi indaale woon cere tam xarit bi fii noo leen def cere ji. ñu xëpp ci suuf.